vocabulary. To ban. To ban means to prohibit, especially by legal means. To ban mooy aaye wala tere interdire daal ñaare interdiction boo xam ne en général ci wàllu yoon ci lay féetewoo ci lay tënku daal ci lay bàyyi ko moo tax tekkin bi meaning mooy tekkin bi signification. To prohibit mooy aaye especially by legal means nga xam ne lu ci ëpp en général donc yoon la daal yoon moo ko tëral tere bi. Examples: smoking, playing football, drinking alcohol and dancing are banned in Touba. comme ça nga ne tux football naan sangara ak fecc dañ ko aaye Touba. Smoking mooy tux, playing football maanaam jouer au football, drinking alcohol naan alcool naan sangara, and dancing ak fecc are banned in Touba dañ ko aaye Touba. ok ji nga ni muy nekk nii xam nga to ban mooy verbe mais boo ne is wala nga ne are banned nga yam da nga yokk beneen NED. The sale of guns should be banned. Sale mooy jaay quoi mooy njaayam gànnaay dañ ko war a aaye. The sale of guns mooy ngànnaay fetal quoi ay ngànnaay. The sale of guns should be banned maanaam njaayam ngànnaay dañ ko war a aaye. Senegalese people are banned from going out from 8 p.m. to 6 p.m. because of the curfew. Because of the curfew. Curfew mooy couvre-feu mooy comme li xew Sénégal présentement mooy le fait que rek ñu ne à partir de telle heure ba telle heure kenn du génn mooy curfew. ok Senegalese people are banned from going out mooy Sénégal yi dañ leen aaye ñu génn ci biti. From 8 p.m. maanaam 8 heures ci guddi 20 heures to 6 a.m. ba 6 heures du matin because of the curfew ndax couvre-feu bi. Curfew mooy couvre-feu. Hunting is banned in national parks. Hunting mooy rëbb quoi maanaam rëbb dañ koo tere ci parcs nationaux yi. parcs yi daal maanaam parcs yi nga xam ne gaynde yeeg kéwél yeeg ñoom seen ñu ngi fi comme ça lu mel ay parcs en genre. so hunting mooy rëbb. Hunting is banned in national parks maanaam rëbb dañ ko aaye ci parcs nationaux yi.